li ko tàmbalee l'an 2000 ba 2019 maillot bu fi Sénégal sol am na logo franc-maçon. Allah akbar. bu nekk ci maillot bi fàng dang nag laa la wax dafa ma loolu nëbbu de. dëgg la barke alxuraan. depuis ay at a ngi ni mu yëngu. duma leen ne nang ma ko waral de. waaye bokk na ci. cité yi ñu tabax jëm ñaajo. dëgg la. ci la bokk. cité yi nga xam ne ñu ngi koy tabax jëm ñaajo. jëm ñaajo gii foofu ñu def stade beeg. Radisson beeg. kër yeeg yëpp. barki alxuraan li yëngal nguuru Macky Sall dëkkawaay boobu ci la bokk. kenn wax ko moom. laa ilaaha illallah. xam nga loolu. waaw foofu jël nañ fa guy goo xamante ne Macky Sall bu tàggoon borom xam-xam danañ ko ne bu ko sax isin bu ko jiim ba ko noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm tey nag ñu siyaar ci Serigne Khadim Faye borom Jagle mën naa ne Sénégal gépp ko xam fii ba bitim réew borom Kër Massar borom Alaaji Paate tey moom lañ seet si woon fii ci tool yi moom mën naa ne waa Rewmi Média moom tabaarkàlla mën naa ne min nañ ko fi Serigne Khadim dañ leen daal di nuyu bu baax di la bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokki internet yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. mbokk yi nga xam ne yéenay topp Rewmi Média. yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen jaare. di leen balu xaq di leen baal tey ñaan borom bi tabaraka wa taala boo ñu jéggal. di wax jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëfati Cheikh Ahmadul Khadim aji màgg ji. asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah nuyoo bi am na solo lool sëñ Khadim boo ko defee xam naa ko nañu daal di dugg ci waxtaan wi macha allah sëñ bi. dañ lay daal di laaj maanaam jëmmi nopp ak li ci aju ak maanaam nopp lan la laaj ak yow nan ngay doxee ci wàllum nopp. nopp nag Cheikh bi bu ñu ci duggee dana jël lu bari ci jotaay bi. moom nopp waaw amul tax loolu. waaw dafa bari lu maanaam foo xamante ne bu fa ab sëriñ di liggéey. noob la fay def te wër faa def noob. bari na moo tax li nga wax sew na di sëñ bi. waaw moo tax ma bëgg ma xam ma ne la dana xaw a xóot tuuti. bari na du si sax noob kese bari na lu sëriñ di ñaan. waaw ñaanal nit. problème yooyu gën a yokk. moom lam def lu wér la. lu xam-xam nangu la. waaye fa mu ko defee la ko war a defee moo tax problème bi day gën a yokk. ma jox la exemple. waaw ki nga xam ne dafa am problème nit. bañ jàpp ko tëj ko koso. ñëw ci yow ne la da nga bëgg nga fayal ma coow li. kooku boo fayee coowam. mën na faa def 10 ans du génn. boo fayee coowam mën na faa def 10 ans du génn parce que waxuma la sax ci mu am problème. waaye ba ci procureur mi nga xamante ni moo war a jël décision. pour mu tudd dossier boobu sax problème lay doon mu jikki. ndax da ngaa fay coow la. coow loolu kenn du ko tuddati. kooku mën na faa def 10 ans. yaa ngi dégg ba liggéey ba yàqu muy doog a génn. ki nga xamante ne dafa am ak soxnaam problème. ñëw ci yow kooku boo ko fa defalee nopp lu muy jëriñ. dëgg la. amul njëriñ. nopp de jëriñ ci daal. kooku nopp amu fa njëriñ kooku wooj nga fa war a def. wooj lan mooy wooj na. waaw kay. soxna si dem na seen kër. te yow mayee goo ko baat nga bëgg mu ñibbisi. kooku wooj nga fay def. wooj mooy lan. danañ ko def koo xamante ne daa génn te xamuñ fu mu dem. waaye kii wooj na xam nan lay wooje ndax am na ñoo xam ne boo leen woojee te mënuñoo ñëw am nañ gàllankoor. mën na leen rey. dégg wax ji. ki nga wooj te mu am gàllankoor mën a ñëw mën na koo rey. exemple tey ki nga xam ne dafa nekk bitim réew. nga bëgg mu ñibbisi nga wooj ko. te amul papier bu ko indi. mën naa dugg ci ay looxoor yoo xamante ne parce que dootu ànd ak sagoom moom dara Sénégal rek. dëgg la mën naa dugg ci loo xam ne mën naa jël ba kanam. waaw waaye noot. dañ koy jaawale ak noot. dañ koy jaawale ak wooj dañ koy jaawale ak tasxiir. daa mel ni mi ngi bëgg a neex de léegi tasxiir moom mooy lan moom. tasxiir mooy tàggat doomu aadama ba am ci moom la nga bëgg. tàggat doomu aadama ba am ci moom la nga bëgg. ba am ci moom la nga bëgg. dégg nga wax ji. ki ngay ki jigéen ji fay bàyyi këram wala góor gi nga xamante ni daa bàyyi soxnaam ci
anam gu jaarut yoon soxna si bëgg a delluwaat kooku bokkul ak ki nga xamante ni daa bëgg soxna dem ba koy waaj a takk ay mbokkam indi ay gàllankoor bokkut ak ki nga xam ne jigéen daal lekk xaalisama lekk ba mu bëgg a dee mu xëy ne ko mënu maa see yow yii yëpp benn bokku ci ak moromam loo ko war a defal. dëgg la léegi kii ñëw ci yow pour noob ana nan la war a taxawee ak moom nan nga ko war a jàppalee ba aajum faju xam nga noob. waaw noob. waaw mooy boole ñaari nit rek loolu lay firi. dëgg la. noob. dëgg la waaye est-ce que góor ak góor dinañu problème nga di leen noob. de yaakaaruma ko moom. déedéet. baatu noob dañ koo yaatal boyal ko te noob bëriwul solo. am na lu ko gën a efficace. gën koo gaaw. fuuf. ki nga xamante ne nii am nga turam. am turu ndayam. dégg nga. am moo xam borom këram la moo xam soxnaam la dañoo am jafe-jafe ñu ñaan ñëpp ku ci nekk nga am turam am turu ndayam. man bu ma neexee jëlul loolu ak seeni photo rek moo ko amee doy na. allahu akbar seeni nataal rek boo ko amee. su ma ko amee seeni photo doy na sëkk ak barke ci boole leen. la ilaha illallah nataal billaahi lazi. la ilaha illallah. seeni nataal. su ma ko jëlee photocopier ko ba kenn ko ci nekk ak fotom nekk ca. ma am benn biig bu fukki dërëm. ak benn bitéelu lem bu ñaar fukk wala bu ñeen fukk bu ndaw. doy na sëkk. dëgg la macha allah. dégg nga wax ji ak ñaari mbuusi glace. mbuusi glace ci waaw ci lay bokk. est-ce que doy na sëkk. waaye nag loolu ki nga xam ne mënu ko. tey sëriñ tey ñaan. nit ki ñëw ci moom ne ko da nga bëgg nga noobal ma diw. ndax sama soxna la wa illaa. kooku maa ngi koy digal bu mu ko noob. na ko dafa tasxiir. dégg nga wax ji ba wala bu dafa ko wooj bu dee soxna si daa fay. bu dee ma nga ca kër ga nag na ko defal not. not ak noob bokkul. ba tey waaw dëgg la. not ak noob bokkul. dëgg la. nit ki mën nga koo not ci mbir. par exemple tey. nit bu njëkk mag ñi daanañu am xar. mu judd am doom maanaam mu am doom. nday ja teel a gaañu. ñu jël xar ma tàggat ko ba muy namp ci béy. te moo ne pourtant ci normal rek xar ak béy mënuñu nampalante. waaye am na lu leen boole ñu ñaar ban kii nangoo namp ca kee nangoo koo nampal. dëgg la dégg nga loolu. kon ki mën a boole ñaari mala. ba ñuy def loo xam ne du seen cosaan. mën naa boole ay doomu aadama yi nga xam ne da nga naan xaamu ne dama ne. loolu leen leer na moom macha allah. dégg nga loolu. bëgg mu ñu gën si xóotal ndax dina jël ci waxtu wu lu bare bare. waaye noob daal. dama koy teg nee. ak noot ak yëpp. ku am ak nit jafe-jafe moo xam muy góor moo xam muy jigéen te nga bëgg am ak moom ak déggoo. kooku. maam du yàgg daal ci man. du yàgg ci man. bu dee jigéen la bu dee góor la ak ku man di doon da ngaa tas da ngaa jóge sa kër sa borom ko da laa fase nga bëgg a dellu sa soxna daa ñibbi nga bëgg mu ñëwaat barke Cheikh Amadou Bamba du yàgg. la ilaha illallah. waaw loolu du jafe-jafe daal du jafe-jafe. boole tubaab ak nit ku ñuul it. jërul ay turu ndey ak turu baay ci man. jël ko léeg-léeg nag dinaa ko jël ngir ndax léeg-léeg nit ñi boo leen di liggéeyal da ngay leen defal loo xam ne dana seen xel dana ko nangu. ndax sénégalais moo xaw a mel noo xamante ne boo defee lu mu xamul rek day ñàkk yaakaar. te 98% yi liy dëgëral ak ñaan yaakaar ci la bokk. nit ki lu mu yaakaarul yàlla du ko ca fekk. la ilaha illallah loolu de moom lu am solo la. waaw moo tax léeg-léeg yu bëri dinaa koy def ngir dëgëral yaakaar nit ki waaye au profond soxlawuma ko. soxlawuma ko la ngay def leneen la. ci waaw leneen la. waaw macha allah loolu defe naa ne leer tubaarkàlla macha allah léegi sëñ bi maanaam dama bëggoon a laaj maanaam li nga xamante ni mooy wàllum jinne li nga xamante ni sëriñ si su baree maanaam koo ci toogal di waxtaane yow da ci waxtaane yow ci wàllum jinne am na ay jinne nangam ma lay laaj ba xam lan mooy jinne ak jëmmi jinne maanaam nan la war a doxalee ak sëriñ loolu xaju fi loolu kay waaye xam naa dañ ñu koy tënkal tuuti. waaw dañ koy tënk rek te bu ëllëgee bu gaa yi ñëwaatee waaw ñu def ko waxtaanu boppam spécial day wax ji bu ñëwaatee noonu lañ koy doxalee jinne waaw mbindeef la moo xam ne yàlla ko bind kepp xam nga baalu kepp lu ma ci jublu mooy jërul ragal jërul faale ndax xamul tax jërul ragal jërul faale boo sukkandikoo ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg nga wax ji da ngay xam ne ñoom ñoog nit ñi képp a yam te bu dee la ñuy tànn ci tànneef ci la gën nit a ko gën ndax wa maa xalatul jinna wal insa illaa liya'buduun waaye nag
wala xadd karram naa bani aadama dégg nga te ñoom bokkuñ ci bani aadama dégg nga wax ji bu baax moo tax nit ki su ma la gisee maanaam ngay tiitaroo man dama am ay jinne am naa 1000 jinne am naa 30 jinne après léegi am nga jinne léegi après ndax jinne yooyu dañ lay indil ay oto di ko wàcce ci jaww ji wala dañuy tabax la étage wala kon ñoom seen njariñ lu mu doon jinne bëriwul njariñ ja ca baax nag laa wax de bëriwul njariñ jinne ji nga xam ne jinne ju baax la jinne ja ca baax bëriwul te sax ja ca bon bëriwul njariñ ndax ja ca bon lam lay jariñ da nga toog jimmi jamono boo sañoon lam la joxoon lépp nga ñàkkal ko te ne ci jàmm la ilaha illallah mooy jinne yi nga xamante ni dañuy liggéey ci wàllum zulmaan yu ndax fi ne batuta nit ki mën na cee sukkandiku ba amee milliard waaye milliard am yooyu coono lay doon boo xamante ne dana togg adduna ak alaxira ndax jinne mën naa nekk taalibe doomu aadama luy loolu lan mooy loolu bu ñu àndee man ak yow loolu sax jëruñu koy wax waaye maanaam dama bëgg nga leeral maanaam bëgg na ma laa laaj ba xam yow sa jëmi bopp maanaam am nga ci ñoo ci jaxasoo déedéet foofu du ma fi dugg waaye boo demoon tey fu mel ne diwaan si la dëgg la ñu won la barab boo xamante ni boo fa duggee xam ne ay jinne fi ne barab boo xam ne boo fa duggee ñu xam ne ay jinne fi ne da nga wax ji bu baax dëgg la boo bëggee gis jinne ak waxuma la yow de yow moom waxuma la yow mais ñi may seetaan waaw ñi nga xamante ni dañuy sikki sàkk ay gis jinne ak yooyu ak jël jinne aj ko fu kawee ku ci bëgg a gis jinne di xërën bët ak bët boo ma seetsee ma woon la ko kay dëgg xam nga loolu moom lenn sama laaj danga ko fa tontu waaw xam nga boo gisee bëgguma di wiiri waaw mooy Sénégal dafa naqadee waxee dëgg la waaye dina am foo xamante ni boo fa àggee waxal dëgg kii gëm-gëm kii weddi ndax lan wax bu fekkente ne dëgg la da ngay sukkandikoo ci fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur comme neex gëmal comme neex ba ndeysaan waaye gis jinne du kéemaan jaxasoog jinne du kéemaan jaxasoog doomu aadama mooy kéemaan ndax nit doomu aadama moom moo yor xel mi defar adduna kooku moo jar a ragal dëgg la waaye moo yor xel mi yàq adduna kooku moo jar a ragal kooku moo jar a moytu doomu aadama moo lay won melokaan bi mel neneen dégg nga wax ji bu baax jinne yow mi nga xam ne da ngaa jóg sàkk ko ngir mu ñëw ci yow ngir ànd liggéey luy am ci fii luy am ci àdduna ngir mu lay indil xaalis wala mu lay et cetera kooku dama laa wax ne la foo ko fekk ñaare même bu dee ab taalibe ma sax laa de lu ci bëri foo ko fekk ñaare mititu bopp dana koy sonal sama bopp day metti dégg nga wax ji bu baax dégg naa la foo ko fekk tamit feebaru enzyme baat dana koy sonal dégg nga wax ji bu baax foo ko fekk it maanaam ngir mu dëkk ci néeg bu organisé wu lu jafe lay doon parce que lu mu defar am na dina am ñu ko déranger waat dëgg la képp ku la koy waxit nga dem këram fekk mu dëkk ak jigéen ci biir néegam nga xam ne néeg jigéen la dëkk waxul dëgg la ilaha illallah koo dégg mën la am naa jinne nga dem fekk ko mook néeg soxnaam la dëkk fa lay fanaan tout le temps chaque jour amul feneen fooy fanaan fu dul néeg soxnaam chaque jour moom soxnaam ay dëkk kooku boo ko ñëwee nekk waxul dëgg la ilaha illallah loolu dañoo ko déggandoo mbokk yi dégg nga loolu koo dégg it mu ne la am naa ay jinne te mboolem ak njabootam gisoo ci koo xamante ni am na jafe-jafe lu jëm ci wàllu feebar boo xamante da koy faral di daaneel tey ci yooyu faw mu am man mën naa la wax ay kilifa yoo xamante ni fu waaye mën a dofee boo ñëwee ñu saafara ko te am nañ dof yoo xam ne mënuñ ci dara ci seen doom lañ la ilaha illallah est-ce que loolu day am léeg-léeg waaye du ñëpp waaye daal ci tënk daal nañu xam ne jinne moom doon lu ñu ndamoo am na ci yoo xam ne bëgg naa cee dugg ak yow ci jinne naka lay amee doom jinne naka lay dëkkuwaayam naka lay lekkee naka lay naanee dégg nga wax ji bu baax naka lay comporté woo ci bu bëggee wala naka lay comporté woo ci bu meree dégg nga wax ji lan la gën a bëgg ci jëflanteem ak nit ki ak ban melokaan lay mel ci buy ñëw ci soppeem ban melokaan lay mel ci buy ñëw ci ku mu bëgg a tiital dégg nga wax ji bu baax a baax yooyu mën naa cee développé lu bare loo xam ne borom xam-xam du ko dindi allahu akbar dëgg la bu wér
borom xam-xam du ko dindi xanaa ko xamul dara waaye nañ ko tënk beneen yoon ndax wala fi Njaay day wax ne li def ci nag yi xajul ci cin waaw macha allah loolu leer na tey am na solo lool. bu ko defee it maanaam bëgg naa wàllum jinne ñu laaj ci actualité tuuti waaw ndax jamono fii ñu toll ci jamono ji nii waaw. ba ci nguuru Sénégal gi nga xamante ne depuis ay at a ngi ni mu yëngu duma leen ne nanga ma ko waral de waaye bokk na ci cité yi ñu tabax jam ñaajo dëgg la ci la bokk cité yi nga xam ne ñu ngi koy tabax jam ñaajo gii foofu ñu def stade beeg Radisson beeg kër yeeg yëpp barki alxuraan li yëngal nguuru Macky Sall dëkkawaay boobu ci la bokk kenn wax ko moom laa ilaha illallah xam nga loolu waaw foofu jël nañ fa guy goo xamante ne Macky Sall bu tàggoon borom xam-xam danañ ko ne bu ko sax isin bu ko jiim ba ko noonu du moom sax moo ko fa jëlee ndax moom travaux yi yoru ko néew leen def leen nii def leen naa waaye ndem ci téefam la ak ci nguuram ci la amee ab dogalam ci la bàyyi koo moo waral ñañ fa jëlee di ay kilifa yoo xam ne bañ fa dëkkee léegi ëpp na téeméeraat allahu akbar ngir nguuram gi amaat yoon dana xaw a jafe de jëlee nañ fa guy goo xamante ni maam lii waaj a daani nguur billaahi xam nga loolu kenn ko ñu cee caaxaan dëgg la billaahi wallaahi wataalaahi billaahi wallaahi wataalaahi billaahi wallaahi wataalaahi li yëngal nguuru Macky Sall si tey jii ñu tax jam naa ci la bokk allahu akbar laa ilaaha illallah da nga wax ji bu baax mën naa la cee jox lu gën a yaatu ci bu fekkoonte ne caméra takkut dégg nga wax ji bu baax beneen bi ci topp yaa ngi woon ci actualité waxuma la jinne yii nga xamante ne ñi ngi naan ay jinne comme yu jombalate nangam ak nangam waaye seeni kilifa yi nga xamante ne dégg nga ay doomi iblis lañu direct laa de direct ñooñu fañ dëkk mi ngi bokk ci géejug États-Unis bari na loo xam ne tubaab bi dañ koy découverte duñ xam lu mu doon mooy li ñuy wax triangle Bermude lañ koy xaw ma nga xamante ne avion du naaw tiim ko bateau du ko traversé foofu ay jinne fa dëkk dégg nga wax ji te iblis foofu lay fanaan allahu akbar dégg nga wax ji bu baax foofu lay fanaan baa xamoon nga ne bari waa ne lekk yu sénégalais day yu maam yu doomu aadama yi di lekk te loxob jinne nga ci yi ci pot yeeg kii yooyu moom ana yan lekk la moom moo tax daal tey baax na lool bari na lekk yu nit kii lekk te xam-xamu jinne rax na ca bari na parfum yu nit kii piisoo ci ay yéreem te mbirum jinne rax na ca wala boog mbirum maanaam lu ma ko waxee naa ko waxee mbirum jaabul pour mu gën a tënku jaabul waaw li tubaab di wax jaabul dëgg la dégg nga wax ji bu baax rax na ca bari na marque boo xam ne nit ki mi ngi koy sol te heure bu ko solee dootu jaamu yàlla marque yére jëmmi marque couleur bi jëmmi marque waxuma la ci couleur bi bëgguma tudd benn marque waaye bu fekkonte ne dañ ne la marque yére bi marque sàngam la xam nga tey oto boo dee oto dana la am na Peugeot am na Toyota am na Range Rover am na nangam yére it am na noonu am nay marque xam nga dama la bëgg a wax parfum yi am nay marque am na yére yoo xamante ne billaahi wallaahi wa taala marque yooyu ku ko sol barke alxuraan doo jaamu yàlla fekk su mu ko doo jaamu yàlla ndax tisi bi lañ ko liggéeyee da ca rax loo xamante ni mbirum seytaane la loolu dañ koy def ngir dominer monde bi. la ilaha illallah. kaay mu waxaale leneen. waaw. Sénégal. waaw. Sénégal. waaw. xaw ma nag lu jiitu waaye li ko tàmbalee 2002. waaw. ba 2019. waaw. bépp maillot buñ mas a sol. di football. maillot booba mbirum seytaane rax na ca. allahu akbar bépp maillot buñ sol di football. buñ mas a sol di football rek. yaa ngi dégg mbirum franc-maçon rax na ca pour mu leer. la ilaha te franc-maçon yi ñoo seytaane ñoo ànd benn lañ. dëgg la. bépp maillot boo ma ci indil ci li ko tàmbalee 2000. ba 2019 ma woon la ca benn logo boo xamante ni logo franc-maçon la barki alxuraanul karim. allah maillot yëpp nag laa la wax te ku mu neex defal sa seetluy bopp. am na loo xam ne bëgguma ci àgg. parce que ñi nga xam ne ñooy génération football. xamuñ ci lu bari. waaye bari na tey. gàllankoor yoo xamante ni daanañ ko dund ci équipe nationale te maillot ñuy sol moo ko waral. la ilaha illallah.
du caage ne turu marque bi biñ bind noonu déedéet. mais jëmmi coton bi ñu defaree yére bi. pourtant am na benn waay boo xam te ne nii defar na ay dàll yoo xam te ne dàll yi deret nit moo ci nekk. allahu akbar. te ko ab góor jigéen la. waaye franc-maçon la. dëgg la dàll yooyu est-ce que yow jàpp nga ne nit ki dina ko sol di nekk ci lu normal. déedéet deret nit. déedéet. deret tuuti rek bu taxee ci saw yaram sobe la. dëgg la. waaye ñoom la ñuy def romb na deret. romb na deret. man mën naa defar yére boo xam ne boo ko solee bal du tàkk sa yaram. bal fetal du tàkk sa yaram. war naa ko am. ñoo yére bi soxalu ma de daa am lu ma bëgg a expliquer. mën naa la sol defar yére boo xam ne boo ko solee bal du tàkk sa yaram. mën naa jël benn seulement def ci loo xamante ni bu ma la ko joxee nga sol ko boo dem buñ la convoqué kaso boo demee. police boo demee billaahi da ngay ñibbisiwaat. mën naa la defaral kaala goo xamante ni kaala gu weex yii. dégg nga. kaala yii. mën naa ci defaral loo xamante ni boo ko takkee foo jaar doon millionnaire. ilaha illallah. nga di ko kaala woo. waaye léegi nag. léegi. ñun ñi man loolu. buñ weddi ne. man nit mën naa jël ab yére def ci loo xamante ne nii. mën naa diriger monde. franc-maçon yi ak ñi nga xamante ne ni maam ak ñooy liggéey seytaane yi. la ñuy jëfandikoo ñoom. pour di contrôler xeli doomu aadama yi. du lu ñuy wax rek nii. waaye ay jëflante la yoo xam ne ñu ngi koy jëflante ak nit ñi te nit ñi xamuñ ko bàyyiwuñ ko xel. dëgg la. bari na lekk ak naan yoo xamante ni nit ki heure bu ko lekkee day tey ak jaamu yàlla. allahu akbar. la ko waral mooy day rey iman bam dee wet. moo waral daal nit ki lu muy dugg rek na koy seetantal. waaw lu muy dugg na koy seetantal. li duuf ci nag wi xaju ci cin li dañ koy tënk beneen yoon. waaye nanu dana ñëwaat beneen yoon. gën cee yaatal. waaw bari na yoo xamante ne nii mën nañ cee waxtaan. waxtaan woo xamante ne. du doon loo xam ne nit ki da koy yaakaar waaye day làmb di ko daj di ko xool di ko gis. li ma la wax ci maye yooyu nañ ko dem gëstu ji nañ ko xool. li ko tàmbalee l'an 2000. ba 2019 maye bu fi Sénégal sol am na logo franc-maçon. allahu akbar. bu nekk ci maye bi fàng dàng nag laa la wax dafa ma loolu nëbbatu de. dëgg la barke alxuraan. waaye est ce que ñoom ñu koy sol xam nañ ko. danañ gën a yaatal. xam naa temps bee ñu xooj. mais li nga wax sànq ci kaale geeg sédiment bi loolu xam naa ne bëri nañu witteel moom macha allah. kon xam naa sëñ bi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak réew mi rek. ñi ngi sant waa Rewmi Média. di sant yow mi sëñ Baye Laye mi nga xamante ni yaa may laaj yu am solo yi. di sant mboolem ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. ak dañu topp ak rafetlu liggéey bi. léeg-léeg nit dana ma woo ne ma sëñ Xaadim ma ne ko naa barke alxuraan démb ji mujj. benn waaye daf maa woo ci ngoon ci guddi gi. waaw ne man damaa am sama benn doom boo xam ne. daf daan faral di crise. waaye benn cuuraay boo joxe woon. ba ma ko commencé suur daal ba léegi. crise ba dalatu ko te bu baax léegi mat at. ndeysaan mi ngi dëkk Ross Béthio moo tax ma ne naa la woo. sant la gërëm la. dégg nga wax ji. waaw. te cuuraay boobu weesuwul. neefare mbaam. deru mbaam. munaas caara cuuraayu munaas. ñett yooyu nga joxewaat ko tey. waaw dëgg la. képp koo xamante ni da nga am doom boo xam ne day crise te nga jàpp ne crise bi rab moo ko teg du ko mën day faj rab bi ba mu wér de. waaye dootu crise ba dana wér. jëlal neefare mbaam. waaw jël tuur ci deru mbaam. waaw boole leen. ak cuuraay bi ñuy wax cuuraayu munaas. cuuraayu munaas. ñett yooyu ngay jël mélangé ko. waaw. boo ko boolee di ko suuroo ci kàttanu suñu borom kooko crise boobu day deñ. allahu akbar. incha allah taala yàlla ko yàlla barkeel ci ñëpp. tubaarkàlla waxtaane am na solo lool xam naa ne li du fi nag bi xaju ci li tafi doon temps bi xaj nañu ñi ngi woon ànd ak yéen Serigne Khadim Faye borom jagle yi kon sëñ bi xam naa boo ko defee dañuy daal di joxe numéro bi rek numéro bi 60. numéro bi mën nañu orange bi rek ndax tigo bi léeg-léeg day xam jafe-jafe pour jot ci. waaw 77 914 30 30. 914 30 30 waaw mooy bi ñu bind noonu ci kii. mooy benn bi tamit 66 139 28 28. waaw kon mi ngi noonu suuf écran bi kon mbokk yi jërë ngeen jëf ñi ngi woon ànd ak yéen Serigne Khadim Faye borom jagle yi xam naa ba beneen yoon incha allah ci kàttanu yàlla jërë ngeen jëf.